Salaamaaleykum. Abdou Mbow daa def Mbow ngaa la wude nekk yi tey ba yaa ngi ci jàmm ma yow naka njaboot gi baa kenn woppul. Abdou am nga 2 minutes sa taawam am nga wallahi merci beaucoup Abdou Mbow. Yow xanaa déggoo papa waaw déggoo woo leen kay. Abdou dama laa dégg nga ne yow mi nga xam ne yaay président groupe parlementaire benn bokk yaakaar yaa jiite ñëpp ñuy député ya doon wootee ci assemblée nationale keroog xam laa ma dégg la nga ne il n'y a pas de crise, toutes les institutions fonctionnent. Wallaay Achim Abdou Mbow bu doxul yàmbaa it denn naa ku doon tox yàmba anta bopp bi Abdou. Sa papa de Macky moo fi génn barki démb Njaay ne dafay reporter élections yi parce qu'il y a une crise entre l'Assemblée nationale et le Conseil constitutionnel. noonu la kay. Ba tax na ngeen lagaree proposition de loi dem ak moom ba Assemblée nationale xam la wax ngeen taxaw di wote le fait que dañoo war a dàq élections yi parce que il y a une crise. May ma wokkatu merci Abdou. 2 jours après nga génn weddi papa weddi seen bopp mboolem 105 députés yi voté pour proposition de loi ngeen ne li ngeen doon wote barki Demba Ndiaye tegu leen ko fenn li ngeen wax ne crise dafa am ba tax ngeen di voté proposition de loi bi dara du ci dëgg nga wax je cite il n'y a pas de crise virgule toutes les institutions fonctionnent. Bala doon laaj Abdou am nga bac amoo kay amoo bac kay wala am nga yow tontu lu leer. Ay Abdou sa papa génn jàkkaarloog àdduna bi yépp Macky ne leen y a une crise 2 jours après amat li ma dangaa wote ba pare ba ne wote nga ne y a une crise nga xëy 2 jours après daal ñëwaat ne y a pas de crise tout fonctionne. waaye yéen kon ndax ngeen dàqal ñu suñu élection yi ba le 15 septembre yéen astafurlah décembre yéen tamit nag Abdou Mbow Abdou s'il vous plaît question la rek suñu élection yi s'il y a pas de crise tout fonctionne lu tax ngeen bu ba ma xel ñu ko ba 15 décembre yéen tamit nag fu ngeen ko teg yabaata ngeen de wallaay Achim yabaata ngeen Abdou Mbow wallaay Achim gone gi moo xoromu rek ci réew mi am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay ajubes ban réew mi dama yaakaar dañ maa bëgg a dofloo réew mi bu ñu fi génnewut sama xol bi mooy jékki-jékki explosé ndax man luy naqari sama xol bi chaque jour ci laay fan yi moom sax dafa mel dañuy tàngal sama xol bi quoi wallaay Achim yi moom ma ko woon damaa seetaan léegi dox ba dacanteeg benn vidéo ku tudd Gaynde Macky la mu am vidéo bu muy def dal ci kaw Abba naan ko waroo wax man histoire boobu sax duma ci wax Abba war naa wax ak warul wax Gaynde Macky naan daje na ñoom ñaar loolu man kiiw ma mais man ci commentaire yi laa lire commentaire bi ay damay dugg sax ci yenn profil yi dugg nekk fekk mu doon ay kilifa en fait gis ay mag yi jëm ay jeunes ci réew mi ñu war a am xel utiliser seen xel nekk ci commentaire yi naan Gaynde Macky merci beaucoup ma sœur ñi naan merci beaucoup Gaynde Macky ñi naan merci beaucoup en fait man loolu dafa ma étonné parce que bu ma déggee ni mu waxee moom Gaynde Macky nan la mën a ñëwee jàkkaarloog Sénégal yi ne leen Abba kët man li mu def ànduma ci ñun ñaar tase nañ naan ko Abba xamante nañ tase nañ ñun xam nañ nag ñi lay fay ministre yi lay fay xam nañ leen pour nga bañ a wax ba ne ko dañ laa corrompre xam nañ la dañ ci ñun corrompre nga bokk
yéen kañ ba kañ ci maanaam li Gaynde Macky doon wax ngeen jàpp ne yéen accusé ministre de corruption nekk na lu normal lu ngeen war a cautionner ba tax ngeen koy remercier nan ko merci beaucoup ma sœur merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup. kañ ngeen war a jàpp na rek ñuy fay Aba pour muy noppi nekk na lu normal même bu fekkee yéen ak Macky Sall yéen a ànd non question la s'il vous plaît wallaay Achim ba léegi mun ma comprendre ma doomi réew mi Sénégal gii nga xam ne bokk nañ ci société yi ci peuple bi nga xam ne jàpp ne seen xel ci ñu gën a màcc xel nañ bokk ci Afrique ñu dem bay omet bay xalaate yenn façon xalaat yi jàpp na corruption lu normal la ba ku ne di bàkku naan ko merci beaucoup bien di nangam man affaire bi day finalement day mujj dàgg sama xol bi man la ilaha illallah muhammad rasulullah te yàlla Macky Sall mi ñu ko yàlla boole ñu mu doon ñi mu àndal di liggéey ñan la ñu ko bëgg ñu mu boo ci bokkoon dinaa xeeb sama bopp loolu que ça soit ma doon ministre wala ma doon député wala ma doon direct comme fal wala ma doon ku ko bëgg ku ànd ak moom ci politique dinaa xeeb sama bopp lool ndax ñi ma gisee ay militant di ko xalaate di ko doxee ñi ma gis ñi mu àndal liggéey ministre yeeg ñoom di ko doxee je suis désolé mais je refuse de croire que ñii ci réew mi lañ dëkk en fait ci Sénégal gi lañ dëkk saa ko xaayaab wallaay Achim Macky Sall ak ñi mu àndal gone yi ñoo xoromu rek lii salaamaaleykum Sénégal na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm ma yéen naka njaboot gi baa kenn woppul am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay merci beaucoup xanaa am nakar rek encore une fois sama xel damaa gis facture bu tax bii rek xàmme ngeen ko seen zoo facture seen zoo xam ngeen ko ndox sama xel dem ci li ma dund fan yële ci ginnaaw damaa dem ci benn kër am ay yóbbante yu ma fa doon yóbbu ak ñoom it seen xaw naa faa diiri nag xaw naa faa am 10 minutes ndax fa lay ñu régler numéro yeeg peut-être yi peut-être yi bind tur yeeg ñoom it seen xam naa waaye 10 minutes yi ma fa am dama faa gis situation bu ma méttee te facture bi ma ko fàttali enfin bref damaa toog ndaw si nekk di lijjanti papier yeeg ñu ko balak nat yeeg yooyu pour bind xam naa nes kiis am ngone su ne puccat ci douche bi génn def yoot de sherbet xam naa fekk ndaw si bi muy lijjanti papier yeeg ñoomin seen bi gone gi roobee di ko wax sangu naa ba pare mu naan ko billaay yaa mën a yàq ndox ba nga duggee ci douche bi ba nëgg ne yaa ngi soog a génn ma reetaan ma suur yi lii daal koy xaw a tëkkale sama benn jarbaat bu nu amoon boo xam ne noonu la bëggee woon ndox ci noonu man je sais même pas lan moo tax ba ndaw si di ma révéler que ne papaay gone gi maam CNO lay liggéey pourquoi parce que est-ce que loolu fierté la sa doom di yàqkatu ndox yow nga confirmer devant moi que ne yàq ndox lay def te papaam SDE lay liggéeyee maanaam si ñu yor wàllum ndox mi kon daa veut dire moom du fay ndox astafurlah ñu waa CNO dañuy fay ndox ñu bokk ci cadre yi duñu fay kon duñu fay ndaw si dama bëggoon laaj la ñaari question ces éducation doom boobu est-ce que jotul nga booleel ko ci ne ko ndox moom muy paccax-paccaxee di ko yàq parce que maa dégg nga naan moom daal comme jën du génn ndox du génn douche bi ba ci seddaay bi nit ñi sedd bi nit ñi kot-koti ngay dugg di sangu ko génn rek est-ce que sa doom jooju jotul ne war nga koo xamal ne facture bii ñuy fay ñun peut-être papaam moom amu ko du ko fay te nga xamal ko ne ko ndox mii nga yàq am nañu ko amul am nañu amul accès à l'eau potable te it ndox moomu muy yàq kat ñun ñii di baa peuple bi ñuy néew di doole yi ñoo koy cotiser di ko fayal papaam ak ñu ak moromam yéen ñu dul fay ndox ba ci ñii dul fay courant ci sunu xaalis bii la ñuy jël di leen ko fayale ndax li ñuy consommer ñoom c'est pas gratuit
mën naa tudd gratuit ci ñoom mais c'est pas gratuit am na quelque part koo xam ne moo koy fay moo cay gaañu donc je pense que te li ma ci gën a metti mooy ndaw si mi ngi takk bracelet wu Pastef Ousmane Sonko waroo nekk am patriote ba pare yenn affaire yi di leen échapper yenn éducation de base yi ngeen war a inculquer les enfants waru leen échapper faaw ngeen jàngal gone yi ay valeurs ak principe réew mi dafa war a baax te incha allah day baax dafa war a commencer ci kër yi xam la réew mi baax gi dafa war a commencer ci biir kër yi nañ yaraat suñu bopp yaraat suñu doom yi yaraat xale yi def ci ñoom ay principe ak i valeurs même bu papaam doon fayal boppam ndox sax warul nekk ku yàq ndox ndax ndox dafa sacré dafa vital donc c'est bien beau peut-être fierté la ci yow nga xam doom ju suñu si gi dugg di génn di sàq ndox mais comme dem nga ba xam ne da yàq ndox rek war nga ko corriger ci côté boobu xam la du dara nag ci ne rien contre ceux qui travaillent HDE te duñ fay ndox mais bu fekkee seeni doom dafa nekk di yàq ndox même kiy fay ndox bu doomam day yàq ndox war na ko def ci moom ay valeurs ak principe xamal ko ne ko am na quelque part dans ce pays koo xam ne il n'a pas accès à l'eau potable donc yooyu noonu yu ndaw yooyu buñ koy def ay fierté buñ koy nangu di def ay fierté parce que tant que suñu doom yi ñu ngi ñu ciy reetaan rek di ci waruñu ci kaf waruñu ci ree avec les enfants nañ leen yaraat bu baax a baax te di leen ko di xam la waaw góor te mbaa yàq ndax mi di dégg nga de ndax dafa cher wallaay ay jim gën a réew mi ñoo xaram mu nekk